Assalamualaikum bakki balay suburi eh mama mama ni siar bah balay sa la khantu yalla ken mon nañ la lol way ba la raw say tay de mom dama ñewon rek mom nak bëgg rek da ngeen bax ni tuti rek ci ko tedd ki ndax amana mom sax xam ci mom waaw lolu mënu ñu xam lepp ci mom way dal bëgg nañ dal tatane ngeen ba ngeen barki tout ci jëm mom rek ngeen ba ci ay biram dal eske ci seri tuba manam saway da nga ma laaj nak lu complexe da sing bamba da di ko kenn xam waye nak sañ naño wara meuna waxtane ci xassidam yi muñu bayil nga xamni mom señ bamba ci bopam mo ne ay bindam moy ay kirama bo bëgge nak ñu jema lim ci liko suñu borom momale ci digënté asaman ak suuf digënté dunya ak laakhira nga xamni borom touba rek la yalla jox lu musta jox kenn defal te lu mu dotul jox kenn ba ilal abad nak woor na nore xana jemelim ala lu bamba jumay touba ala lu bamba jumay yarem ala lu ci aljana ala lo bamba ci daraje muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam